salaamaaleykum waaw vidéo bi dama leen jëboon wan nan ngeen di récupérer fenêtre boo xam ne leen ko fermer par accident ci seen navigateur par exemple moo xam Firefox la wala Google Chrome maanaam bu ngeen doon dem ci internet ba saa ngeen fermer benn fenêtre par accident léegi loolu pour moo leen ko di ngeen dem ci seen clavier bu ngeen demee ci clavier bi bu ngeen demee nii ci clavier bi nii comme fi ñu bind nii ñetti bouton yi nga combinaison bi ngay jël bouton bi bind contrôle ak bouton bi bind shift wala fii exemple bi ma leen wan nii mage lañ ci bind mais lu ci ëpp bouton yooyu shift lay doon daal mooy bouton bi nekk ci kaw contrôle bi moom ngay bës boole ko bouton bi bind T léegi ñetti bouton yooyu ngay bës soo ko bësee rek automatiquement fenêtre bi day ñëwaat léegi loolu pour ma wan leen ko en action dañuy dem fii ci Google Chrome par exemple fii ubbi naa fi deux fenêtres comme ni ngeen ko gisee nii ubbi naa fi deux fenêtres léegi imaginons deuxième fenêtre bi dama dem ci site web bi ñuy wax senweb.com par exemple comme ni ngeen ko gisee nii ma dem ci senweb.com léegi may surfer may dem di xool site bi ba si yàgg par accident rek ma jékki-jékki ferme fenêtre bi xam fenêtre fermé naa ko léegi ñu bari nag problème bi ñu am mooy xamuñu nan lañuy defaat ba fenêtre boobu noonu mën a ñëwaat il faut ñoom ñu demaat di tapé waat Seneweb wala yoon léegi boo da ngay dem fii nii xaaral ma génne clavier visuel pour ngeen gis ko da ngay bës contrôle après nga bës shift contrôle shift après nga bës T voilà gis nga nii contrôle shift T léegi soo defee loolu soo defee contrôle shift T automatiquement gis nga kii bi day ñëwaat nu mu tëddee bi page bi nga xam ne dama ko fermé par accident muy page Seneweb bi day ñëwaat loolu laa ne woon naa leen ko wan comme exemple pour ngeen comprendre maa ngi leen di jaajëfal yi ñëpp.